أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaqate di leen baal ñu fas yéene ñëw liggéeyal Seexul Xadiim ci xasiida Nahju Qadaa'il Haaj liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daaira tasawudu sixaar bu sanc ndiba ca Saalum kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na wa in tujaalis ndéem toogaale ngaak man koo xam ne yëkkoonu dana nekk sama di gën a màgg min ka ci yow falaa tadda xàkk bul ree xadaata basuman ndare ak muñ wala takun bul nekk mustarsilan di aji yolomlu maanaam di aji bàyyilaku fil kalaami ci wax ja maaxoo ànd ak moom fa innahu naka loolu lam yaxsu ni rafetut ku nekkal saakitan di aji nëppi xataa yu xaawila mbata mu sàkkoo kalaaman wax min ka ci yow fa xaatibhu waxantaleeg moom isan boobee xadaral maraam kem càkkutéef la fa innahu naka loolee al adabu moo di teggi yin fastamil na nga jëfandikoo bii ci moom fii xaqihi ci xaqaam xiina isin ci waxtu woowee wante bi te nga yeewu mu ne soo toogee koo xam ne ku ñuy màggal la dangay fexe ba bañ a reegu am kàddu del muñ rekk te bañ a yëgati reegu am kàddu booy wax ak moom it na nga xam na ngay waxee bul bàyyi la ko rekk lu la neex waxee bul jékki-jékki sax di wax lu mooy day wax ak yow nga tontu ko te boo koy tontu itam yemal rekk ci fa nga war a yem bul ca bàggaale lu ca bokkul loolu mooy teggin ji nga xam ne moom nga war a sàmm sa digganteeg moom wa in jafaaka ndéem béccingal na la béccingal mooy jëflanteeg yow mbaa waxanteeg yow noo xam ne sa xol métti na ca am nga ca naqar fantamil na nga yenu mooy na nga muñ jaf watahoo bécci ngëleem ga wa in xafa ndéem fakastalu na fakastalu bóob mooy wax mbaa mu def loo xam ne jàpp nga ne jaaduwul ci kilifa faltasturan nanga ko suturaal xaf watahoo fakastaloom ga wala tasal bul dañ muhtasiran di aju dogal ngànta ilay jëm ci moom wala takun bul nekk saa xadda bin di boroomu mere xale yi ci moom wala tuwaajaxan naxoo te bul jàkkaarloog moom bin nasari ca xool ba fii kulli waxtin ci bépp waxtu raa miqan ngir mu ngay aji jako ja ci wolof mooy xool jàkk rek te bàyyi bil basari ca gis ba mu ne kilifa boo toogeek moom mu wax la mbaa mu def la loo xam ne daal naqari na sa xol muñal rekk boo gisee itam mu wax mbaa mu def loo xam ne jàpp nga ne yeelut ci kilifa itam nanga ko suturaal mel ni ko xamul ne wax na mbaa mu def lu yeelut ci kilifa bu la dee yaddaga dal ci sa kaw itam dee ko wax jéggal ma man dee maa matadi man dee maa defut laa war a def rekk di féetale toor wa sa bopp bul ko ca meree bul ko jàppal dara te it bul ko def jàkk di ko xool rekk bañ a xef ndax loolu du ay teggiin yéen yi dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin ya alxasani ya di aji rafet an laa tadaxaka nga bañ a ree abadan mukk mbaa abadan faw bi xadarati man ci teewaayu koo xam ne huwa moom akbaru moo la gën a mage walla moo gën a màgg min ka ci yow ilaa tabassuman ndare ak muñ wa an la tastarsila ak nga bañ a yolomlu maanaam bañ a bàyyeleku fil kalaami ci wax ja maahoo ànd ak moom illa an yatluba ndare du dafa sàkku saalika loolee min ka ci yow fatata kallama ta ngay wax maahoo ànd ak moom xalaa xadri ma ci kem la nga xam ne talaba sàkku na ko fa innahu naka loolu al adabu moo di teggiin fii xaqihi ci xaqaam xiina isin ci waxtu woowee wa isaa jafaaka ndéem béccingal na la fantamil na nga yenu mooy na nga muñ jaf watahoo bécci ngëleem ga waxtasir te nga baxalu dogal ngànta ilayhi jëm ci moom walaati waa jinhu te bul jàkkaarloog moom bi basarika ci sab gis wala tukasir te bul baril an nasara xool ba ilayhi jëm ci moom fasaalika loolee laysa bi àddabin du teggiyin lim waxoon rekk lasara ne teggiyin ya gën a rafet daal mooy boo toogee kilifa mbaa koo xam ne moo la mag nga bañ a reegu am kàddu te yem rekk ci muuñ booy wax ak moom it bañ a bàyyileku di waxeek moom na la neex bala ngaa wax sax na nga yëg ne mi ngi wax ak yow
mbaa yow ci sa bopp nga am loo bëgg a wax te mënta ñàkk, su boobaa waxal rekk lu yem. waxal rekk lu yem, bul ca bàggaale lu ca bokkul. su kilifa gi ñàkkee ay teggiin def la mbaa mu wax la loo xam ne soxal métti na ca itam bul ko ko jàppee. na nga féetale toor wa sa bopp, nee ko jéggal ma, maa defut laa war a def, baal ma, te it bul ko ne jàkk rekk di ko xool. bañ a xef loolu lépp du teggiin. wa in xaawalta ndem sàkku nga alqiyaama jog ga minal majlisi bàyyi ko ci jotaay ba, faqum jogal taxaw temm ala labaaxatin ànd aku ñaw. waxtal qiyaami ci waxtu jog ga, wala takun bul nekk min sama foofee saar yetturaab di aji xëpp suuf, ala wujjooyihim ci seenu kanam, liqul fii ngir wutee mag aswaaba jub ga. mu ne nag bokk na ci teggiin boo toogee ki nit bay bëgg a jog nga jog ndànk ànd ak teey, ànd ak yaru, te bañ a jékki-jékki na bëreet di leen xëpp suuf. loolu du teggiin. wa in qadarta ndéem àttan nga, mooy ndéem man nga it, laa takun bul nekk saa naw min di boroomu nelaw, bayna sawi yaqasatin ci diggante waroomu yeewu fil qawmi ca biir nit ña. fa innahu naka loolu laysa meel aada bi déet muy bokk ci teggiin. is ngir fii nekk na ci moom maa la nga xam ne fii nekk na ca meel xetaa bi ci yaraange. mu ne itam soo ko manee boo nekkee fi nit ñoom nelawuñ, yow bul nelaw fa seen biir, ndax mën naa am boo dee nelaw am lu bàyyeekoo ci yow muy ngelaw bàyyeekoo ci buntu suuf ba, ànd ak kàddoo boole ca te doo ci yëg dara. ndax dana ko wax ci saraa bi tuuti, nit bu dee nelaw day mel ni buntu suuf ba daa ubbeeku. kon nag na moytu nekk ak ñoo xam ne nelawuñ, moom rekk muy nelaw ci seen biir. loolu daal mën na ca am yaraange joo xam ne lu mata moytu la. yéen yi dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin ya alxasani yedi aji rafet, an tahtarisa ngay watandiku min an tasriya ci ngay xëpp atura ba suuf, ala wujjuhil julaasi ci kanami way toog ña. waaye nag min an tasriya mooy ji ñu wax rekk ci nga jéeri suuf ak xëpp suuf benn lañ. isa arata ndéem bëgg nga alqiyaama jog ga minal majlisi bàyyi ko ci jotaay ba. fa in arata ndéem bëgg nga saalika loolee foqum jogal taxaw temm bi labaaxatin ànd ak ñaw, wala labaaxatu baatub al labaaxatu kal xasaaqati mu ngi mel ni al xasaaqati bii firi ak ñaw, was nañ ci màndaxe maanaam ci tolluwaayu baat, wa mahnan ak ci mahna. al labaaxatu day baat bu naqaree xam ci langue arabe ndax li ngay taseeg moom du baree noona. al xasaaqati nag moom li ci ëpp danga ko di gis lu baree bari mu xamal la ne la baatub al labaaxatu mook al xasaaqatu ñoo bokk nuñ tëggoo faxaalatan, ñoo bokk itam maanaa ku ci nekk day wane yeewu gu ànd ak yar ak teggin rekk akuk teey. mooy al labaaxatu mooy ba tey al xasaaqatu. wala ta murra te bul romb ala wujjoohil julaasi ci kanami way toog ña. wa minal adabi bokk na ci teggiin ya an laata naama nga bañ a nelaw baynal mutayaqisiina ci diggante waroo mu yeewu, maanaam ñu nelawut ini sa tanta ndéem man nga ko, fa innahu naka loolu laysa minal adabi déet muy bokk ci teggiin. is ngir xat taxruju amaana mu génn min ka ci yow riihun aw ngelawal, wala tasxoru te doo ko yëg bii ci moom, li anna la hayna ngir naga bët wikaa ut duburi mooy takkunu buntu suuf. lim waxoon rekk moom la saraa ne la bokk na ci teggiin yoo war a sàmm boo toogee fi nit bay jog, bul jékki-jékki na bëreet rekk daldi jog xëpp leen suuf, te it li gën mooy nga bañ a dox ci seen kanam te dox ca seen gannaaw. danga leen a war a doxee gannaaw bañ a jaar ci seen kanam, fexeel daal ba jog ndànk ànd ak yaru, ànd ak teggiin, ànd ak teey, ba noppi bañ a jaar ci seen kanam aw ca seen gannaaw. bokk na ci teggiin nit ay nit buñ nelawut yow rekk bul nekk ci seen biir di nelaw, ndax mën naa am ngelaw bàyyi ko ci buntu suuf bi lu ànd ak kàddo doo ci yëg dara yow, ndax yaa ngi nelaw. nit bu dee nelaw day mel ni buntu suuf bi bu fekkee amoon na lu ko takk itam la ko takkoon tekkeeku na, mën na caa bañ yëg dara ba loola am. kon nag na moytu lu mel noonu. wasalaamu ala man ittabaal hudaa. jërë ngeen jëf.